Thursday, the 16th of January 2020. Irregular verbs. Begin. Voilà, toujours ci verbe yi nga xam ne dafay changer lu bëri te indi naa benn verbe naan begin. Begin mooy tàmbali mooy commencer daal. Base form maanaam verbe bi ni mu juddoo begin lay doon bu dee past simple nekk began. Began. Past participle day nekk began. Began. Bi began la bu njëkk past simple la naan began bi nga ne began. Ok yëpp nag tàmbali la quoi en fait commencer. When did you begin to learn French mooy kañ nga commencé jàng français wala kañ nga tàmbalee jàng français. Ok kon boo verbe kenn conjugué wu ko. I want to begin to study English mooy dama bëgg a tàmbalee jàng anglais boobu également verbe ni mu juddoo la maanaam base form. I began to learn English in 2015. I began to learn English in 2015. maa ngi commencé jàng anglais 2015. He has begun the work mooy tàmbali na liggéey bi. He has begun the work tàmbali na liggéey bi.